salaamaaleykum mbokk sénégalais yi maa ngi leen nuyu man la seen frère Ousmane depuis Le Havre waaw bii mooy sama première vidéo gannaaw bi ñu jógee ci le 24 mars waaw ndax vidéo yi ñu ci dugal ci diggante bi ay vidéo yu yàgg la bu dul ay image yi nga xamante ni vraiment ay suñu image yu bopp la waaw li ñuy jublu ci vidéo bi rek mooy leeral nit ñi fi ñu nekkoon ñoo ngi fa ba léegi mooy maanaam taxawal Sénégal. Donc burul dara ñu ngi jaajëfal sénégalais yi nga xamante ni le 24 mars bi ñu génn ñoo dem voté ndax ñoom ñooy les ayants droit ñoom ñoo tax ba li am donc ñu ngi leen di jaajëfal parce que tamit bu loon seen taxawaay li am nii yëpp dara du ci am waaw ci leen rassuré ni li ñu digloo nag ñoom li nga xamante ni moo taxoon ñoom ñuy xeex ñun moo taxoon ñuy xeex ñun itam duñ ci jug mukk